asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi siiw seen chaîne yëpp sama xalaat TV ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye borom Boga Bio praticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Vidéo bi nag mooy dernière vidéo de la semaine professeur muy nekk ñu ñëw ci rubrique économique balaa ñëw ci loolu nag ñuy fàttali ñi nga xam ni soxla nañ la numéro téléphone bi nekk ci écran yi waa joxe wuñ ko pour di poser ay questions comprendre nga voilà dañ ko joxe woon pour ñi nga xam ne dañu la bëgg a woo pour jël rendez-vous pour seet si la ñu am moyen bu ñu mën a communiquer ak yow pour nga fixer leen rendez-vous. loolu tam ñi seetaan yëpp ñu koy bàyyi xel bu baax. parce que ku nekk xam na ni nit kuy liggéey ci wàllum faj amul temps wu nga koy woo ba côté 30 minutes di ko poser ay questions mu lay tontu ci loo xam ni defoon nañ ci ay vidéo ba pare. vraiment képp koo xam dafa am feebar boo am wala feebar bu ñu la wax am nga ko te nga bëgg xam lan la ci professeur Ousmane Ndiaye waxoon da ngay dugg ci YouTube nga bind turu feebar bi nga teg ci professeur Ousmane Ndiaye. boo defee recherche rek vidéo bi ñu ci defoon dana ñëw ci kaw di nga ko mën a seetaan mën a xam lan la ci waxoon loolu je crois moo gën a pratique que bëgg la woo téye la une heure de temps te fekk yaa ngi yor yeneen liggéey yu liggéey loolu mënta wéy quoi voilà loolu ñu si bàyyi xel te comme laayante biir la professeur day ñëw fii di waxtaane xam-xam pour nit ñi di si jëriñu te ñi si jëriñu ñëpp kenn fayu ko dara kon tam bëgg jëlaat temps tamit après lekk ko te doo ci fay da wax fay dara tamit loolu day metti waxtaan wax dëgg ca la tamit quoi voilà loolu tam ñu koy bàyyi xel kenn ku ne da nga koy xool sa bopp rek voilà. kon professeur rubrique économie bi li nga xamante ni moom la ñu bëgg waxtaanee moom mooy économie commercialisation li nga xam ne mooy naana. business ndax jeune bu nekk Sénégal gi mën na créer vrai business boobu dina ci am xaalis ci naana. loolu la ñu bëggoon a xam. sëñ Pape mën na nekk parce que naana moom. surtout période nawet ku ne da xam ne day cher. waaw ñi koy bay xam nañ ko. xam nañ ni plan bi rek dañ koy jaayee lu bari. day manqué nawet. te sur le plan alimentaire. maanaam dafa nekk produit boo xam ne dañ koy utiliser lu bari. ndax ci li mu mën a dem moo bari. léegi nag naanaa. bon mën nañ ko tuddee mante parce que am na naanaa mante am na yeneen variété doon naanaa. donc mais naanaa bi li ma ci bëgg a wax. de manière générale quoi de manière générale. waaw li ñu ci bëgg a wax mooy. que ni dafa bëri produit yi ñu ko mën a utiliser donte ñun Sénégal nag. duñ ko utiliser wuñ ko noonu. mais bu doon tubaab yi. niñ ko mën a transformer dafa bari. ci li muy dem dafa bari. parce que exemple tey bu fekkente ni nit ki bay na naanaa wala am na naanaa. mën nañ ko utiliser ci boisson. boisson yi wala bisaab yi. waaw da ngay gis ni naanaa yi da ciy dem lu bari. donc da ngay gis ni am na lu ñuy wax huile essentielle. waaw mante defoon nañ ko fi. loolu ci waaw. te gis nga huile essentielle boobu ni mu bëri woon ay njëriñ. yoo xam ne mën na ko saafara. am na lu ñuy wax sirop de menthe. waaw sirop de menthe ci lay jógee. parce que yooyu yëpp dafay day dégg ci alimentation maanaam ci wàllu pâtisserie yu demee noonu. dafa bari loo xamante ni daf fay dem. donc lu mel ni ci wàllu médecine aussi. parce que dentifrice yi ñuy broso day am menthe. donc yenn garab yi ñuy naan yi ñuy defar day am menthe. donc bu ñu nee menthe rek foofu la jëm. yenn saabu yi. savon yi day am menthe savon de menthe. da koy am da koy utiliser yenn boisson yu bëri day am menthe. léegi nag bu ko defee nag menthe boobu. soit nga bay ko. transformer ko comme noonu. ou bien su fekkee xam-xam boobu nit ki amu ko. mais bu ko bayee mën na ko jaay direct. loolu rek business la. nga xam ne daf koy woowal bu ko neexee mu def ko sachet. tamit di ko jaay wala mu def ko ay thé. surtout infusion waaw. su la neexee nag nga wut say machine def ko ay genre Lipton comme noonu. waaw nga xam ni teeree nekk quoi. donc mu nekk bu la neexee nga wut yoo xam ne yu fresh la. mooy yu tooy. di ko jaay wala nga xam ne yu wow yoo xamante ni noonu nga koy def. bu la neexee tamit nga def ko genre huile essentielle. nga xam ne boobaa transformation lay nekk. donc loolu en général man nga koy def di ko jaay en gros di ko jaay ci grossiste yi. wala nga def ko wul ko si benn boutique di ko jaay en kii noonu traité. détail. ou bien nga dem ci ñi nga xamante ni dañuy def yenn kii yi. yenn poisson yeeg yooyu. transformation yi nga di leen ko jaay. ñoom ñu di ko utiliser. gis nga kon da ngay gis ni business la boo xamante ni moom. macha allah. surtout problème période nawet. naanaa du am. parce que ndox mi dafa ragal naanaa dafa ragal ndoxu taw. donc moo tax bu nawet bi ñëwee. day xaw a jafe. donc naanaa moom. am na ñoo xam ne ñiy bay ñu bëri moom rek la ñuy bay daanaka. donc wax nga ci lu am solo si côté ñu koy def comme Lipton
waaw parce que gis naa ne xam nga fii dañoo am tendance bu ñuy attaaya rek da ngay dem ci boutique bi jëndi naanaa bu tooy ñëw attaaya ko bañ na ma am habitude boo defee loolu la ñu war a def te pourtant nit bu doon bay naanaa nii jeune bu doon bay naanaa mais mënu ko conserver te mënul jaay loolu lépp ci boutique yi mën na koy weer comme li nga wax nii ba mu wow bañ ko weer ci naaj nag ba mu wow moom machine boo xam ne da koy wal ba mu xaw a def ay débris comme Lipton ni muy mel wala mun na sax bañ a mokk comme Lipton parce que ay xob naa la mu am machine yi koy emballé ci sachet te machine yooyu ay moins de 2 millions da nga koy am après yooyu di ko jaay dafa ko emballage bu rafet jaay ko léegi nit ñi bu nañ ko utiliser ci seen attaaya à défaut ngay am nawet bi naanaa di manqué léegi nawet ak ñàkk nawet yëpp mën nañu am naana conservation parce que loolu lay jëriñ quoi waaw si léegi ku defee yow booy attaaya jël benn def ci benn sachet voilà dugal ci biir xeemam mu xew bu la neexee sax même sans attaaya mën nga ko def noonu moom kese def ko infusé ko comme ni ñuy naan Lipton direct voilà te baax na ci si loolu c'est une très bonne idée waaw wol ko def ko sachet wala def ko comme sachet Lipton yi loolu moom professeur lu war a mën a nekk la non mën na nekk lu ko moom lu mën a nekk loolu yooyu yëpp mën na nekk su ma nee war na mën nekk non waxuma faisabilité bi de man kay damay xalaat def ko kay d'accord non man nga ko def loolu kay lu mën a nekk la pa moo tax may xalaat ci sama côté war na mën a nekk pour taxawal ko quoi parce que dama ko xalaat ni mais gis naan daal te amu fi boola safrulaa gisuma ko de non su boobaa am na ci yoo xamante ne Pape yu bëri noonu nga koy def waaw non amu ko fii amagu fii te vrai business la vraiment dañu xam ko rek jeex na parce que comme warga bi rek dañ koy warga bu njëkk ba dañ ko daan jël def ci ay laxas ay cornet voilà léegi warga yi koy jaay léegi dañ ko emballé rafet di ko jaay fépp normal loolu dinañ ko noté idée de projet bu am solo la jeune bu si bu ko dégg tam nga bëgg exploiter idée de projet la quoi parce que après nit ki nag bu ci bëggee lancer mooy xóotal parce que li nga def nii idée bi nga joxe non pas yi ñu fi joxe yëpp idée de projet la yi ñu fi joxe yëpp ay idée de projet la léegi jeune bu dégg sa vidéo bi nag bëgg ci lancé wu mu dem xóotal gëstoom ci naanaa bi ak transformation yi possibilité yi ci am machine yan ñooy defar lii yan ñooy defar emballage yan ñooy defar et cetera xool ba xam am na budget pour mën ci lancé wu sinon bu amul budget pour mën ci lancé wu mu jéem a dem si ñuy bay naanaa jënd fa njëmbatu naanaa parce que dañ koy jaay naanaa du ay graine comme yéegi njëmbat gi la ñuy kii fii Sénégal quoi voilà so mooy bouture ñu ngay jënd plan bi après boo ko jëlee buddi ko boo suulee day saxal naanaa bi ñuy dagg nit jaay tam boo ko saxalee fi nga ko saxal bu dee tàngul torop day sax day jebbi quoi voilà su ko defee nga bay naanaa bi noonu di ko jaay directement di économiser ba ngay mën a di investir nànk di ko yokk sa possibilité quoi loolu tam ay idée la ñu bàyyi ci xel parce que ñu bàyyi xel nit ki mën a dëkk si terrasse sax terrasse mooy fi bay naanaa loolu am na possibilité voilà xam naa dinañ leen dugal image ci vidéo bi ngeen gis ko parce que am li ñu naan culture hors sol waaw ay bu nga def ay table yoo xam ne ay xollitu gerte nga ciy def di ci bay naanaa ci sa kaw terrasse voilà professeur kon ñu ngi lay ziar di jégalu nag ñuy suivre des fois ñuy topp vidéo yi baax na ci nag fra yi baax na ci nag Pape ñu jégalu baax a baax di leen jox rendez-vous semaine prochaine ci yeneen vidéo insha allah